Chaque échange nga man jaay ma ngi dem te ñew jaay ma ngi dem te ñew yow badar lan la badar lima tax mënul dimbal nit ñi jëm fajj bu ma gacce yi dimbalé sa baye dimbalé man mi sa jaay am ci yow yaakar lool ngi non ma tay non mënu mako ni jaay suma don yow ni damay delu dekk ba bala mi gëna yeex wa yow sama delu dekk ba la xamul lu ci sa yoon ba nga nan man na jaay delul dekk ba yow ya ma delul dekk ba yow yow fakkal bu tollu yow war mo waral fekk lamba ja ngay beure sa baye ma tar ñam gën dakk no ndam bu gëna no ko yow sen carte bi soxla dekk ndoy soxla la sécurité gi ma nga dem marché di yenu mi jimo ci len ñak jëmbay bëgga dé man dal ci man cien dumay tollu ci neex ma ngi la dégg ngay wax badara mbirum xar waaye badara boo ma tàggu woon doo ko laajte xar badara nag mooy taw doon responsable ci kër gi waaye badara xaj yi tëdd ci mbedd bi sax ko tànn badara dara la jéemul bu dul woon ak caat miy xëy gàddu saagam bii di liggéey ma xam ne dinañu fànne lépp mooma badara daal jéemul dara tous jabaram sax ñoo ko yor kooku da laa mën a yor ba lay jëndal dag maa tàggul nag waaye nag mënoo xama loolu sax man man li ma ci gën a naqari mooy naan man na jaay nga delu dëkk ba jéem ko lijëndi foofu man na lay delu dëkk ba yor sama ñaari soxna takk ñaareel xale bu ndaw war koo tere terele samay goro ana la dàq loolu ñaareel ayu ko loolu yëg ko tey lii nag la olof njaay naan kuy boot matala goo di booti gam ma ne kuy boot daa fekk mu jur koo ko tali boot waa baax man xorom tabas kii ma ñor naan may boot néeg baa ngi noonu kër gaa ngi nii toogal ba heure boo ko sànni loolu nag moom xam naa ko baax sa yoon néew ci loolu moom ci kàttanu yàlla xam naa néeg baa ngi nii li fi xaw na nag xam naa ko mais delu dëkk moom dama ko def ma ne delu dëkk ba barki yor di log ba ma ko gënal wala ma dem Burundi baa ma dem Mali difa jaay kew baa ma fa jaay fa uul yor xamul nu mu doon ay tamit man damay bàyyi man dinaa bàyyi ah dinaa bàyyi
way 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 no benen yon buñ koy tégat dama ko ciy def mais pa mon waxuma lolé yow way mondial bi yow no gissé bo justement affaire mondial dama ma def problème ya fay mondial dama ça va wax lé bazar na nga lo bay santu ñu jam lepp jam na nga lo bay santu ñu lu xew ya ay ray yaram dé ça do ba jaal man xam mo problème yi rek problème lu lan bay jam tabaski bi oh wa dañuy bay ya ngi wax Je ne sais pas si tu as un problème. Té saway il faut ma renté bam ben xar bo xamné na ko yobbu suñu kër ndax ma sigil suma bop xawmu fuma jëm fu la dugg na fa ma li wër liggéey chaque jour ma ngi wër liggéey non yow fa ma jaan da xar ñun suñu kaay tamit bokul ñoy célibataire lañu da naka xar wacc nañu yow mom mariya nga ak ñu mënd di démé fa ma yow ben quoi tamit léna na la ko xamal dé jénage bi ni mo fekk dé ayo mom sa bi to gay warul def fa nga jog dem di jëndi ci goko wax way li nga wax ni def na deug bo seen ay wax dem ay bokul def sa bi bay na dem fo meuna dugg ko dem wa ok ngay bay ala ben affaire na def na tay mat mi ne kundum tank mom ko kundum tank lo mo ma lo yabe sama ko fenga ko de nga ko la ni bay defumu tane jombina fumu tane sama yakar tasna wa man mi kat sama jarbat bi nga xamanteni mom dama ko yakarun banne ko yow kat ya ma jëndal xar mu dem ba ci bir nan ma nijaay man kat munuma la jëndal xar amumako man fumu tane fan la jëm fan la jëm te mo ne xale bu ndaw la bay dekk ba ñaaral bu ndaw ne ko suma ñana ndalal xal bu reuy jëndal ko yëre jëndal ko dal da fu mu tollé na delu dëgg ba mom ak lok bombu mo explosé sama kaw ma di ben yoon sax momu gënal waye dal dëkk mom duma fa delu xal xalaatuko